asalaamaaleykum di nuyu askanu Sénégal santaat sunu borom bu baax ñuy waxtaan ak askanu Sénégal am yaakaar ni li ñuy wax dina tàbbi seeni xol am yaakaar ni ñoo bokk pas-pas am yaakaar ni jàmm dina dellu ci Sénégal ak lii tax ñépp tiit borom bi dinañu teggil nattu googu damay jëlaat kàddu pour waxaat ci le 17 novembre bi ñi ma jiitu ci table bi wax nañ ko dafa nekk bis bu am solo pour taarixu Sénégal may ñaan sumay mbokk Sénégal may ñaan suma peuple le 17 bii ñu bañ ko enfermer mukk ci présent ñu bañ ko def un combat diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko mais day nekk un combat entre le mal et le bien day nekk un combat diggante liberté ak esclavage day nekk combat buy def face à face dignité contre humiliation contre bassesse le 17 bii maanaa boobu la war a am pour ñun Sénégal te histoire mooy defar nit te le 17 bii incha allah xale yu bëri mag yu bëri ndax seen taxawaay am na noo xam ni seen destin ak seen nité ak sens boo xam ni war nañ ko jox seen dund 17 bi mën na nekk un jour déterminant may waxtaan ak président Macky Sall di ko lancer tamit benn appel solennel dafa raté ñaari occasion première occasion bi mooy en 2019 bi yàlla defee mu nekk président de la République waroon na daw seytaane waroon na daw fitna depuis lors mu leeral mbir yi ni je suis pas candidat bu ñu teel a fàtte day tax ñuy def ay erreurs pendant presque 5 ans président Macky Sall téye na en haleine le Sénégal dinaa présenté wu du ma présenté wu dinaa présenté wu du ma présenté wu une question un sujet aussi sérieux mu di ko différé nit ci di dee nit ci di faatu ba à 6 mois de fi mu élection bi war a am ci lay doog a firi sénégalais yi ni duma candidat ñu fàtte bëgg tàccu dina jàmbaar la wante Sénégal baax ba léegi nanguwaat occasion boobu nangul ko mu nekk deuxième opportunité pour jàmm ñëw sérénité ñëw lu ñuy sàkku nii ñëw mooy mu ne duma candidat bi mu ne du candidat guide religieux yëpp taxaw dina lii la ñu bëggoon jërëjëf Macky Sall ndekete daf leen nax ndekete dafa piéger le peuple sénégalais ndaxte ñëpp gis nañ ni ndekete yoo Macky Sall teggiwul tànkam ci 3e mandat ndaxte teggin ak humilité ak yar bii nekkoon ci président Senghor ba mu dem def tournée dem gis kilifa diine yi baalu ak tàggu
6 mois avant même muy renoncer muy dem Macky Sall encore à 3 mois mi ngi def ay tournée yoo xam ni tournée campagne la te musagu leen dégg yéen journaliste mu dem Kédougou wala dem Tamba wala dem Kaolack wala dem Koungheul yëkkati fi kàddu tàggu musul tàggu benn yoon musul baalu àq benn yoon musul rëccu benn yoon mi ngi continuer jëf comme su dee il est ici éternellement ma bëgg wax ak président Macky Sall ni expérience mooy la capacité nga mën a transformer ay événements en leçon mais xëy na xale wu 20 ans mën naa ne en matière de gestion de l'État est-ce que du ëppale Macky Sall ndaxte kat il a été premier ministre il a été ministre de l'Intérieur 12 ans chef de l'État mais dafa mel ni il ne s'est pas servi des grandes leçons des grands événements qui ont marqué son parcours ni ko sénégalais yi wóoloo ni ko Ablaye Wade wóoloo ni mu ñëwee ba contre l'injustice sénégalais yëpp mobilisé wu pour jox ko li ñu koy jox malheureusement il ne se sert pas de ces événements pour les transformer en expérience sunu yenent ba sallallahu alayhi wa sallam bi muy ne balaxtu ku ko gën moom def xeexam yépp wax li mu war a wax jëf li mu war a jëf wante balaa muy dem oowaat ñépp ne balaxtu ai-je accompli ma mission ai-je accompli ma mission ai-je accompli ma mission mu nekk loo xam ni poids la woon responsabilité woon la ci moom li ñuy xaar ci Macky Sall jamono ji moo doon cette humilité ce détachement par rapport à l'État par rapport aux choses de l'État c'est important que Macky Sall comprenne qu'il n'est pas héritier de ça du loo xam ne daf ko donnu Sénégal ko moom et nous sommes les héritiers de dignes fils de ce pays nos devanciers étaient porteurs de valeurs de grandes valeurs ku ne Serigne Touba tey jii li ngay jàpp ci moom mooy ni mu mënee xeex gore bii nekk ci moom tabe bii nekk ci moom fulla bii nekk ci moom ba musul jaay askanam ku ne Hadj Malick Sy même chose ngay wax tabe ba baax ba di defar Sénégal ba Sénégal toll fii tey ji ak yeneen mag yu baax yépp li tax may wax loolu mooy dafa am héritage boo xam ne dans la marche d'une nation am na moment boo xam ne il faut qu'on s'arrête c'est important ce que nous disons là il faut s'arrêter c'est précieux ce que nous disons là parce que ce que nous avons et qui fait notre fierté ñu ciy bàkku foo dem àdduna ñu ne sénégalais la et qui a marqué suñu particularité ñu ne ni kii teranga waa teranga go des hommes de dialogue des hommes d'ouverture et dans toutes les institutions internationales dans le monde les Sénégalais rayonnaient parce que dafa am loo xam ne maama ko fi bàyyi mais que l'on comprenne ce qui est en train d'arriver pendant 12 ans et si on laisse ce coup-là passer dama bëgg ñu def un peu d'anticipation et de prospective dans 5 ans dans 10 ans ak état de droit bi fi mu toll nii mais ça va être la mort de cette nation souvenez-vous de l'Égypte souvenez-vous de ces grandes nations c'était de grands États de grandes nations avec de grands dirigeants mais petit à petit en laissant faire en acceptant l'inacceptable petit à petit ils sont devenus de petites nations de petits pays et aujourd'hui le Sénégal commence à être un petit pays dans le monde encore plus petit lorsque à 3 mois nga war a dem sa collègue sa morom fut-il le président de la France ñëw def une ingérence bu doy waar dans notre processus électoral bu terrible bu humiliant ce que j'attendais du président Macky Sall
mooy qu'il décide de servir l'Afrique. Ce que j'attendais de lui, c'est qu'il décide d'être un enseignant à l'université Cheikh Anta Diop pour mettre au service de ses enfants, de ces jeunes, son savoir, son expérience financée par nos deniers publics. Mais su dee sa moroom sa naataango boo xam ne tey jii waxuma le peuple français sont nos amis, nous nous comprenons, nous nous aimons le peuple français, mais je parle du gouvernement ak de Macron tey jii su dee moo mën a ñëw à 3 mois d'une élection def lu mel nii def la ndawam envoyé ñu ci bàkku di ne Macron nee na ko suma ndaw nga. En 2023 vous voyez l'antipode ak différence bi ak président Ousmane Sonko ak ñi nekk ci tour table bi. Le problème il est profond. La rencontre du 17 c'est une mobilisation nationale. may wax nag Assane bi ni on n'est pas violent. dégg ngeen kàddu yëpp ñëpp nee nañu dans la paix. Mais dama bëgg a jël nag à témoin le peuple sénégalais aussi. am loo xam ne suma kër suma alal li ma maam bàyyil lu ma bàyyil du ma nangu kenn jël ko. te li ma suma constitution may mooy ma mën a marcher mooy ma mën a mobiliser wu na ko askan bi xam ni dans les 46 départements ñëpp respecté nañu loi bi dem teg foofu déposé. kon suba su lacrymogène benn su tàkkee na ñëpp xam kan moo tooñ. kon gudd na te je suis pas le seul. Bonne chance au Sénégal, bonne chance à notre nation au 17 inchallah. Merci président Guirassy.